ay ca Cheikh internetu King Production am nañu mbégte ak contentement di leen nuyu bu baax a baax di leen wax ne ñoo ngi ci wàccaayu koor gi comme niñ ko defee woon daaw fekkewaat ko déwén di leen wax alhamdulilahi rabbil alamin ba nga xamee ni kenn manqué wul daaw nag gisoon nañu mu nekk koor boo xam ne semu la woon ak Nafi ak ay jarbaatu semu ku ci mel ni Ibrahima jotoon na fay jaar ci biir kër gi ku ci mel ni ki nga xam ne moom mooy Petit jotoon naa jaar ci biir kër gi MC tamit noonu mais yàlla dogal na ni ren dañu ñëw ak beneen facette mooy dañu impliqué suñu grand ci li nga xam ne moom mooy ci biir série bi muy Yoro ma bëgg nag ngeen xaar ko bu baax a baax biir King Production ndax gis nañu Yoro nan la mel ci xolu sénégalais te ñi koy laaj bari na te ñun waa King Pro képp koo xam ne rek bëgg nga ko rek ak ku mu mënti doon dañ lay bëgg a indil artiste boobu noonu tegal la ko bu ñu sañoon ñëppay jaar biir King Production ba tax na ren kooru Yoro moom mooy am ak géwali Yoro la ak géwali waaye terewul semu mi ngi ci biir Ibrahima mi ngi ci biir équipe bi képp ku ci nekkoon jógewu ci macha allah Fadel moom moo nekkaat li nga xam ne moom mooy ci caméra bi ba léegi man maa continuer ci réalisation bi mais ren moom Yoro moom moo def li nga xam ne moom mooy scénario bi ñu bàyyi rek Fadel mu wane gars yi ñi fi jot a nekk après ñu ñëwaat. Équipe bi macha allah ñëpp a ngi ci nag am na ay nouveauté ku ci mel ni Ndeye Fatou mi ngi ci Tabara mi ngi ci Zeyna mi ngi ci ak ki nga xam ni moom mooy Alassane nekk assistant wu ki nga xam ne moom mooy Fadel Yaay Ana mi ngi ci Maodo mi ngi ci ñooñu lañ mën a wax à part ñi nga xam ne ñoo ngi ci woon daaw kon di leen wax ni ngeen xaar ñu bientôt incha allahu rabbi di sàkku ñaan ci yéen ñëpp te xam ne yéen ñu fi bàyyi xalaas tamit bu koor gi teroo incha allahu rabbi dañuy daal di pause rek li nga xam ne mooy série xalaas xam naa ni dina leen naqari mais di leen tuubal bu baax di leen jéggalu di wax ni bu ñu korité ba pare incha allahu rabbi lii ñëwaat moom mooy dàq fuuf ci nga xam ne moom mooy série xalaas gis nañ ni bëgg ngeen ko yéen a ngi commentaire sopp ma man Nafisatu mi nga xam ne duma dara di wax ni kontaan nañu ci yéen bu baax a baax yéen ñu fi tax a toog muy série xalaas dinañ ci ñëwaat ak yeneen i facette dinañ génn tuuti tamit ci réew mi dem wan leen leneen ci yeneen i réew muy série xalaas askan wi yéen ñu fi tax a toog kon yokk leen ñu ñaan bu baax ma leen di wax nag ngeen di gën di wéy di abonné ci seen compte li nga xam ne moom mooy King Production tey commentaire aussi di aimer di partager vidéo yi ndax yéenay suñu doole